ñoom lu ñu déclaré woon mooy Ayatollah Khamenei bu faatoo jàpp nañ ne Iran ñëpp danañ génn manifester réew ma jeex nangam guerre bi jeex mu jeex benn yoon loolu la ñu waxoon. bi ñu reyee Ayatollah Khamenei millions yi nit du Iran rek de fu Chia nekk ci àddina bi tey manifestation bi amoon Yaman nee nañ 1 million personnes ñoo génnoon. Iran dañoo autorisé wul ngir réew ma situation bi ni mu demee moo tax yenn dëkk yi rek lañ bàyyi ñu def manifestation luñ doon def di wane seen cofeel. am na vidéo yi ñu monté nag yoo xam ne dañuy wane ne ay nit yoo xam ne dañoo bëgg ci faatu Ayatollah Khamenei du dëgg bi ci desaan mooy mawaqif yi ci am jullit yi wax dëgg yàlla seen taxawaay borom minbar yi di wax muy suñ mbokk wahabiya yi lu xew ci àddina bi ñu génne ci fatwa bu màggal xewee ñu génne wax luñ def ñu génn wax defi vidéo lu ne ñu wax ba tey déggoo kenn ko wax ci guerre bi kenn du ci wax lu tax mooy réew yi nga xam ne ñooy seeni kilifa ci wàllu politique am nañ position boo xam ne nii arrangé wu leen moo tax nanguñoo wax lu mën di xew mooy même Iran bu tooñoon sax dañoo war a taxaw ci ginnaawam réew yi nga xam ne duñ réewu julli sax taxaw nañ wax ne wax dëgg yàlla boo woon Trump nii mu toog bu mu toog fii sax fii guy min dafa sell mu dem ci àll ba dégg nga Trump bu toogoon Netanyahu toog nga ne leen waaye yéen lu ngeen ci teg Iran luñ la mën a wax luñ mën a lu logique luñ la ko mën a wax. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla mu defal ko fan wu gudd ba naal yépp mu motali ko waaye di nuyu it ci pàkk bu tedd bi nga xam ne ci pàkk yi Cheikh Mouhamadul Amin yi ci la bokk njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin baara gi yépp di ko tàmbalee Cheikh Moustapha ak mbooleem ay rakkam di ko ñaanal moom it fan wu gudd wu ànd ak wér moom it mu mottali naal yépp ak yéene yépp nuyoo boobu ñu ngi koy teg ci loxoob Cheikh Mouhamadul Bachir di ku ñuy safoo lool ci taxawaayam ci bëggam lu baax ci iraada saadixam moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yéene yu rëy yi ak bëgg-bëgg yi ak taxawaay yépp yàlla na ci daje ngërëmal maamam ju tedd ja ngërëm lu kawe njortam moom ak i rakkam ak i magam ak mboolem ñi mu àndal liggéey bii nii ci barab bu tedd bii nii. ginnaaw loolu ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ne xam naa waxtaan wi moom dana jafe ñu def ko ci 1 heure de temps wala 2 heures de temps biñ koy jàpp booba xew-xew yi amagutoon yàlla def xew-xew yi dong rek waxtaan la muy xëccoo yi nga xam ne moo am ci charqul awsat ak rôle bi nga xam ne nit diine yi moom lañ ci am ngir jàmm mën a ñëw. yàlla def nag biñ koy tànn booba xew-xew yi amagutoon ci biir nag daanaka xew-xew yi fii ak ñetti fan ñeenti fan muy diggante Iran ak Israël ak Amérique ci la xew-xew yooyu am moo tax waxtaan wi dinaa ko xaaj ci ñetti xaaj bu njëkk bi dinaa wax ci ahamiyatul mawdu' maanaam waxtaan wi li tax ñëpp war di ko waxtaane muy sarxul awsat bu ñaareel bi nag dinaa dugg ci al ahdaas muy xew-xew yi nga xam ne yi gën a fés lan mooy sarxul awsat sax ba noppi buñ ko leer la ba noppi danañ ñëw ci li gën a fés ci yi nga xam ne xew na fa ca foofu noonu ba ci xew-xew yu mujj yi nag danaa ci gën a taxaw ndax am na yu ne ci biir yu bare yoo xam ne boo dee topp di diglu fenn rek doo ko xam di jël ay axbaar ci fenn rek doo ko xam faawu da ngay yaatal sa gëstu waaye it xamoon li xewoon démb tuuti day taxit nga xam lii lu ko wund ndax liñ fésal ci kaw ak lim doon dëgg-dëgg bokkuñu te loolu dana leer ci waxtaan yi incha allah thème bi nag dañ ko war a waxtaanee ngir lu bari ngir ne ab jullit daa war di yittewoo mbokki jullitam ci lépp lu ñuy nekk ci ay xew-xew loolu am na xadis boo xam ne donte sax bari na ci borom xam-xam ñu jam xadis boobu muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne man lam yahtam bi amril muslimin fa laysa minhum xaj na jam nañ xadis bi waaye maanaa bi moom wadd na ci ay alquran yu bari ak xadis yu bari mooy ku yittewoo mbirum jullit yi maanaam liy xew daal nga ne man sama yoon nekku ci loolu ab jullit du doxale noonu ndax yonent bi moo waxoon ne ab jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a jàppaloo ci lépp
ànd ci lépp. am na sax xadis boo xam ne Nu'man ibn Bashir moo ko solo booboo gën a leer sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit yi niñ jàppaloo niñ war a jàppaloo ak niñ war a def solidarité ak niñ war a yërëmantee dañoo war a mel ne jënn jëmm joo xam ne nii lu metti ci jëmm ja rek yaram yépp koy yëg. tey jii kenn ku nekk ci ñun bu amoon du tuuti luy metti ci yaram wi rek day daal di toog tëdd maanaam cër yépp dañuy solidarité ak moom. jullit yi noonu lañu war a mel fu dara di metti rek ñun ñëpp dañ ko war a yëgandoo. kon waxtaan wi nii lenn la ci xeetu yëg lay xew ci suñ mbokki jullit yi. bi ci desaatit mooy mën nañ ci indi it xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp koo xam dafa gis lu ñaaw na ko fajtal ak loxoom bu ko mënut aw làmmiñam bu ko mënut mu naqarlu ko xolam. xeeti jotaay yi it day dugg ci xadis boobu nga xam ne moom lañ tudd léegi. waaye sarxul awsat nga xam ne wax nañ ne moo dajale réew yi gën a am solo ci àdduna bi ci côté diine ci côté économie moo ko gën a dajale. am na sax ñu koy dàkkantele far sax xalbul aalam maanaam àdduna bu nekkoon jëmm xol ba mooy sarxul awsat mooy fi ñuy wax Moyen-Orient. foofu dafa composé woon ak ay réew yu bare yoo xam ne danaa ci ñëw buñ nee sarxul awsat ñaata réew la composé woo. sarxul awsat ci wàllu géographie nekkut Asie rek am na réew yu Afrique yu ci bokk am na réew yu asiatique yu ci bokk am na réew yu Europe sax yu ci bokk. kon dañoo wax ne sarxul awsat dafa ŋarale ci continent yi àddina bi yépp lu mu gàtt composé na lu mat fukki réew ak juróom yoo xam ne yépp ci sarxul awsat la. dañ ko war a waxtaane ngir ne kaaba gi ci sarxul awsat la bokk, madinatu munawwara ci sarxul awsat la bokk, masjidul aqsa ci sarxul awsat la bokk. essence ak gasoil bii ngay dunde ak courant bii ñuy jëfandikoo li ci ëpp ci sarxul awsat lay bàyyi ko. kon loolu ñu waxtaane ko lu am solo lay doon ci côté diine, ci côté min nahiya diiniya, min nahiya ijtimaiya, min nahiya iqtisadiya, ci côté diine, côté économie, côté social, côté yi yépp dañ ko war a waxtaane. bu ñu nee sarxul awsat mi ngi composé woo réew mi ci njëkk mooy mi ñu dàkkantele ummu dunya, muy ndeyu àdduna, muy Misra di Égypte ma nga ca biir. bu ñu nee sarxul awsat Turkiya ma nga ca biir. bu ñu nee sarxul awsat al imaratul arabiya al mutahida ñu koy wax Dubaï mi ngi ci biir. bu ñu nee sarxul awsat réewum Bahrayn mi ngi ci biir. bu ñu nee sarxul awsat al mamlakatul arabiya as saoudiya mi ngi ci biir. bu ñu nee sarxul awsat Oman mi ngi ci biir, saltanatu Oman mi ngi ci biir. bu ñu nee sarxul awsat Qatar mi ngi ci biir. bu ñu nee sarxul awsat Kuwait mi ngi ci biir. bu ñu nee sarxul awsat Yaman mi ngi ci biir. bu ñu nee sarxul awsat Ordon mi ngi ci biir ñu naan ko Jordanie. bu ñu nee sarxul awsat Suuriya mi ngi ci biir ñu naan ko Syrie. bu ñu nee sarxul awsat al Iraq mi ngi ci biir Irak. bu ñu nee sarxul awsat Palestine mi ngi ci biir. bu ñu nee sarxul awsat Lubnaan mi ngi ci biir. bu ñu nee sarxul awsat Iran mi ngi ci biir. waaye bu ñu nee sarxul awsat moom it dëkk boobu nga xam ne yàggut dañoo ñëw rek nangu suufu jàmbur dëkk fa fu ñu leen dàq bañ nekk bañ jugee fa rek danaa wax seen cosaan ca Xaybar, ca madinatu munawwara ca Xaybar bañ fa jugee ba nañ ñëwee ci suufu jàmbur ñu coloniser ko dëkk fa muy Israël al-la'in moom it mi ngi ci biir. kon dëkk yi yépp ñu ngi ci sarxul awsat. waaye am na lu ñu tuddewaat sarxul awsat al-kabir, yooyu ñooy ay Pakistan, Azerbaïdjan, Afghanistan, yooyu dañ koo beraat tuddewaat ko sarxul awsat al-kabir. waaye bu ñu nee sarxul awsat rek bi hadhihi al-kalima fa innana naani biha majmu'atu min al-buldan. buñ ko waxee rek liñ ci jublu mooy réew yi nga xam ne ñoom laa tudd ñoom ñooy sarxul awsat. mu nekk réew yoo xam ne yàgg na ci guerre ya fa daa am jiitu na lislaam. daanaka sax li ëpp ci gazawaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam boo dee xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guerre yi mu def yi ci ëpp yépp sarxul awsat la. guerre yi yépp Badar ci biir sarxul awsat la, Uhud ci biir sarxul awsat la, Hunayn ci biir sarxul awsat la, Mu'ta ci biir sarxul awsat la, ba ci Tabuk gi nga xam ne moom la mujjee xare ci alxuraan di ko tudde usra wallasina tabauhu fi saati l usra mu ngi ci jublu ghazwatu Tabuk. yooyu yépp ci sarxul awsat la. kon sarxul awsat réew guerre la. kon
sarxul awsat yàgg naa am ay guerre yàgg naa am ay xeex ñoom ci xeex lañ judd ci lañ yaru jàmm daanaka rarement ngay toog atum lëmm ca guerre du am ci sarxul awsat fàttalikuñ wala mënuñoo wax benn at moo xam ne nii lu dul ne guerre mi nga am foofu ca sarxul awsat li ko waral mooy maanaam mintaqa bi dafa am solo ci côté diine yépp koo soxla diine l'islam kaaba ga fa la nekk masjidul aqsa ñun ñoo ci gën a yey fa la nekk dégg nga maam ak ay jaar-jaar yu bare bari ci taarix moo dawla umawiya dawla abbasiya dawla usman yooyu yépp nga xam ne ay état islamique la woon yoo xam ne dafay jaaroon yooyu yépp ci sarxul awsat la kon lu am taarix la ci l'islam beneen bi ci toppaat mooy diine yahud nga xam ne ñooy diine ji gën a yàgg bu doon diine mooy diine ji gën a yàgg léegi diine l'islam rek a ci am ñoom it seen lépp sarxul awsat la tàmbalee ca yonent yi nga xam ne ci banu Israël lañ bokk ñoom ñëpp sarxul awsat lañ kon yahud yi ñoom it dañoo am soxla ca fa ñuy wax masjidul aqsa ñoom it nee nañ ñoo ci gën a yey li ci desaatin mooy nee nañ seen yonent yi yëpp yi bokk ci banu Israël foofa génnuñu sarxul awsat kon ñoom it dañ fa am soxla beneen bi ci desaatin mooy diine nasaraan ñoom it dañ fa am yitte ndax Seydina Isa mi nga xam ne mooy seen delluwaay ñoom it xam ngeen ne masjidul aqsa la juddoo tey lu bari ci taarixam masjidul aqsa la bañ nañ ko ba sax ba seeni li ñuy tuddee seeni aj ak seen muqaddasaat yi bokk na ca mooy foofee ca Quds ca masjidul aqsa kon day mel ne dafa am solo min naahiya diiniya beneen bi ci desaatin mooy li ëpp ci économie bu adduna bi li adduna bi di jëfandikoo li ci ëpp ci sarxul awsat googu lay bàyyi ko kon sarxul awsat moo tax siraa bi moom du dakk mukk mooy xëccoo bi ak xeex bi du dakk léeg-léeg mu nekk xeex diine léeg-léeg mu nekk xeex yoo xam ne économie moo ko lal léeg-léeg mu nekk xeex yoo xam ne nii yeneen ak yeneen moo ko lal kon sarxul awsat dëkk la boo xam ne bu yàgg la ci xeeti xeex yooyu moo tax réew yi ma tudd danaa ci am yu ma cité yoo xam ne danaa fa taxaw tuuti wax yi gën a fés ci seeni yëngu-yëngu ñoom ni ma ko tàmbale woon ci Misra Égypte dëkk la boo xam ne bu am solo moom it ci àdduna bi dëkk la boo xam ne bu am solo ci àdduna bi la dëkk bu am taarix la dëkk la boo xam ne yonent yi ëpp ci yonent yi ñëpp fa jaar dëkk la boo xam ne diine yëpp ku ci nekk muy diine addiyaan yi ma tuddoon léegi addiyaan samawiya ñoom ñëpp Égypte googa yonent yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñooy seeni yonent moo xam banu Israël la moo xam masix yi diine nasaraan la ba ci jullit yi ñoom ñëpp ñoom it ñoo fa am ay wàccuwaay ca Misra googu ci biir saxaaba yi it am na ci saxaabatu rasul alayhi salaatu wassalaam ñoo xam ne Misra googu lañ bàyyi ko am na ci soxnaam yi tedd yi ñoo xam ne it seeni cosaan Misra googu la ndax soxna si ñuy wax Mariyatul Qibtiya xam ngeen ne foofa la bàyyi ko moom it ca Misra kon Misra dëkk la boo xam ne moom it bu jaar ci xeeti xëccoo yooyu ak xeex yooyu ba yi ci gërëm bu ci nekk nag réew yi may tudd yi ci mujj laay tudd mooy xew-xew yi ci mujj daanaka yu yàgg ya day jël temps bu yàgg yu mujj yi bu dee ca Misra am nañ benn mbooloo moo xam ne nii daanaka mbooloo yu bari ci lañ sosoo muy jamaatu ixwaanul muslimin nga xam ne foofu la ca Misra Hasanul Banna moom moo ko sos ci atum 1928 ñoom yàgg nañoo def ay yëngu-yëngu ca Misra googu muy jamaa boobu noonu nga xam ne moom laa tudd léegi Misra googu am na ay sawraat taarixiya yu bari yu fa jaar yi ci gën a fës nag mooy manifestation yi fi amoon ci 2011 janvier 2011 nga xam ne booba Hosni Moubarak moo fa nekkoon mu nekk daanaka manifestation yi amoon ci àdduna bi yépp ci réew yi may bëgg a tudd Misra la tàmbalee nga xam ne daanaka ab jote bu ndaw bu amoon ci kenn ci population bi ak police wala waaye takk der yi jote guñ jote woon moo waraloon fitna yooyu jug fa ba ay manifestation yu métti am fa ca maydaan boobu ñuy wax place boobu ñuy wax maydaanu tahrir ba Moubarak sax dafa mujj wàcc ngir manifestation yooyu am kon loolu yëngu-yëngu la bu mag boo xam ne foofu ca Misra amoon na fa ba mu wàccee it ñu def ay élection yoo xam ne nii bi ñu ko defee kuñ naan Mohamed Morsi moo gagné élection yooyu ba mu ko gagné moom it Morsi yàlla def muy nekk nitu diine nekk 5e président boo xam ne nii dañ koo fal ci ay wot peuple bi fal ko ci ay wot yu leer moom it mu nekk koo xam ne nitu diine la bokk ci jamaatu ixwaan
di président boo xam ne mokkal na alquran ndax weeru koor day taxaw ci jumaa yi di naafila mokkal alquran am nag ay sawaabit ak ay gëm-gëm yoo xam ne da koo gëm nu muy solo nu mu gëm-gëm yooyu bokk na ci mooy Palestine dañoo am àq ci seen suuf Israël nangam gëm-gëm yoo xam ne daal mooy gëm-gëmi jullit yoo xam ne nii occidentaux yi ak Amérique gis nañ ne kii du leen arrangé ci noonu lañ defee ba fexe ba ay yeneen manifestation yu gën a mag yi jamonoy Mubaarak am ci jamono moom Mursi moomu manifestation yooyu moo tax sax ba Mursi moomu moom it wàcc bañ tëj ko ci kaso atte ko di ko jaabanteloo mu dund ay fitna yu métti ba noonu la faatoo moom Muhammad Mursi foofu ca Misra loolu kon xew-xew la boo xam ne nii daanaka kon ci foofu la ubbi ko ca Misra di Égypte waaye it yëngu-yëngu yooyu am na ci dëkk bi ma tudd léegi muy Suuriya moom it day dëkk bu am solo moom la ñu tuddee Sham xam ngeen ni ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci taarixu yonent bi siratu nabawi alayhi salaatu wasalaam Sham yonent bi dafa bari lu muy tudd Sham mooy Suuriya Sham saxaaba yu bari fa lañ leen denc doy na sëkk muy suñu maam ñun nit ñu ñuul ñi Seydina Bilal barabam ma nga ca Dimashq foofa ca Sham kon Suuriya moom it di mintaqa boo xam ne bu am solo la min naahiya juxraafiya min naahiya diiniya rawatina diine l'islam moom it am solo lool ci mintaqa boobu moom it ay yëngu-yëngu moom it yu baree am fa yu yàgg sax yoo xam ne bokkule wu ñoog Misra seen yëngu-yëngu ndax fee moom li ñu tuddee xeex yoo xam ne nii xeet la yu mel noonu moom daanaka moo fa ëpp lu mu fa yëngoo foofu ca Suuriya moom it daanaka bu ma dee wax ci yu mujj yi nga xam ne mooy yëngu-yëngu yu mujj yi moom it nga xam ne moom it boo dee xool 2011 googu réew yi may tudd yépp yëngu-yëngu yi ci 2011 boobu la muy Suuriya moom it 2011 googu la yëngu-yëngu yi tàmbali ca mars 2011 ay musa xam-xam foofu la nekkoon mufti Sham nga xam ne moom it dafa amoon position bu mu jëloon ci yëngu-yëngu yooyu am position boobu bokk na ci mooy lii xew ni ahdaas daaxiliya la maanaam mbirum biir la ñun ñoo ko war a waxtaanee waa bitti seen yoon nekku ci naka jekk loolu la doon wax ba am amoon ci moom it ay coow yu méttee ak Yusuf Qaradaawi gis ngeen ko yaakaar naa bu ngeen fàttalikoo da ngeen gis Qaradaawi ci Al Jazeera la taxaw dal ci kawam ba génn sax fatwaane rey Ramadan Buuti dagan na yooyu amoon na fi kazalika Ramadan Buuti moomu di borom xam-xam boo xam ne ku bari lum taalif la bu waxtaan wi yaatu woon sax bu waxtu wi yaatu woon danaa ci taxaw lu bari lu jiitu sax xew-xew bi di am moom dafa gént maanaam xew-xew yi am ci Suuriya gént gi mi ngi ci internet bi ku dugg recherche da nga ko gis vidéo la boo xam dafa toog ci jalasaat yooyu mu doon def muy jataay yooyu mu doon def di jàngale ci la taxaw ne wax ne araaniyallaa sax la wax suñ borom damaa wan ci ay nelaw biig ci guddi ne ma dana am merum yàlla moo xam ne dana wàcc ci Suuriya noonu la ko waxee mer moomu nag li ko waral nee na mooy ab théâtre boo xam ne dañ ko doon def ca télé ba ci jamonoy Ramadan boo xam ne dañ ci doon suufeel ak di reetaan alquran yaakaar naa ñun suñ télé yi yu mel ni bari na ci nee na mer mi li ko waral merum yàlla mi lii moo ko waral daan ne sax daat cee teg daan ne mer moomu sax day yàlla mën na koo teggi waaye bi charte ni mu koy teggee mooy réew mi yëpp dañuy maase tuub delluwaat ca yàlla ca tuub googu ak dellu ca yàlla Sidi Rais moo koy jiite muy Bachar al-Assad ba mu waxee loolu commentaire boo xoolee góor gi daan naag kii dafa dof yàlla war na ma ci nelaw loolu rek lañ ko ci tegal ba ni mu ko waxee woon noonu la amee loolu it li mu am lépp rek gis ngeen ko kilifa yi diine yi rawatina nit yi suufi yi ñoom toujours duñ contre état bu ñu amee lu ñuy wax danañ ko lijjanti ci suuf waaye dañuy bëgg lépp ànd ak dal loolu du Sénégal rek waaye naka jekk ñoom loolu mooy seen gis-gis ca loolu mooy gis-gisu l'islam dëgg moom loolu la daa wax rek bu amee lu muy wax day wax ak Bachar al-Assad waaye di wax nit ñi ñu dal ba mujj ñu tuumaal ko ci waxal ko ci ay wax yu bari ba ci jàkka ji fi muy jàngalee muy durus yooyu mu doon def di tafsirul Quran foofu lañ ko fekk fa lañ ko reyee moom Ramadan Buuti moomu nga xam ne bal lañ ko dóor ci fekk ko muy tafsirul Quran nga xam ne ci kaamil bi la sëgg ba deret ji tuuru ca noonu la faatoo moom Cheikh Ramadan Buuti rahimahullah depuis boobu woon ba tey nag Suuriya amuñu jàmm ñoom itam ñu nekk ci ay xeex yoo xam ne Syrie am na ay xeex yu jaar ak Israël ak yeneen yoo xam ne xam naa temps bi moo gàtt waaye daal Ramadan Buuti moom mu ci 21 mars 2013 ci lañ ko faate ca masjidul iman foofee ca Suuriya moom Ramadan Buuti moomu
foofa it ginnaaw loolu réew ma di yëngu rek di yëngu ba bi mu dalee ak léegi matagut juróom-ñetti weer matagut 8 mois ca danaa ñëw ci seen njiit lu bees loolu fa nekk léegi. bu ma jógee foofu ca Suuriya dama ñëw ci Iraq it dafa am taarix rawatina ci ñun tasawuf sayyidu taifa muy Junaydi fa la barabam nekk, Sidi Abdul Xaadir Jilaani fa la barabam nekk, ak yonent yu baree bari nee nañ la fa tëdd ci ay anbiya ak i awliya ak i aqtaab amul fenn ci àdduna bi. foofu sax la ñuy dàkkantele ardul anbiya yi moom ca Iraq. moom it yëngu-yëngu yu bari fa foofu it daanaka ca jamonoy Obama Saddam Hussein nekkoon fa moom it atum 1979 ba at yu mujj yi di 2003 moom it daanaka tuuma yi ñuy tuumal Iran noonu lañ defoon Saddam ragal loo ko àddina bi daa yore bomb nangam day dal nangam ragal loo ko naar yépp ba naar yi kenn ku ci nekk d'accord ci ñu sa réew ñu américains yi def fa base ñu def ko base ca Bahreïn def seen base ca Iraq def seen base ca Arabie Saoudi Riyad def seen base ci réew yu baree yoo xam ne Ordon def seen base ci Qatar def ko ci réew yu baree bari ngir ne Amérique nee na leen bëgg a aar ci maanaam ayu Saddam Hussein yoonu ñoom ñëpp ñu nangu ko moom it ci noonu ca lañ wàcc foofu ca Iraq ca Baghdad lañ tuumaalan Saddam dara amu ci muy yu baree bari yu ñu doon wax yoo xam ne amuñ ci dara luñ ci génne ba noonu lañ ko jëlee ca nguuram googu 2003 ba 2006 ñu di ko jagatee di ko yóbbu tribunal ak di ko indi yoo xam ne yaakaar naa yéen ñëpp yéen a ngi koy fàttaliku loolu yàggut ba 30 décembre 2003 bisub Tabaski ci lañ attee ci lañ waxee noonu ne dañ koy rey ci lañ ko reyee moom Saddam Hussein. foofu it ca jamono jooju ay xarakaat ak ay jamaat ay mbooloo yu baree bari commencé di sosu alqaida sosu xarakat Taliban moo ko njëkk loolu moom lu yàgg la ci Afghanistan xarakatu Daesh moom it yu baree bari ay mouvement yu baree bari commencé sosu ci àdduna bi rawatina foofu ca Sarqul Awsat mooy ni ma ko waxee léegi xarakatu Taliban Daesh ci 2011 yooyu noonu 2011 ci jamono jooju it muy yu baree bari yoo xam ne bu ñu ko defee ba noppi dañ naan alxaayida moo ko def ci njiitul Osama Ben Laden ci loolu lañ indee gën a renforcer seen doole ñoom it américains yi ci biir Sarqul Awsat ngir lan léegi mbirum théâtre bi ñu tegoon scénario bu Saddam Hussein jeex na ñu tegaat scénario alxaayida scénario Daesh scénario Taliban yi ak yeneen ba nga xam ne ñoom it gën nañoo installé wu bu baax a baax ba 2011 2 juin ci lañ waxee déclaré ñoom ne rey nañ Ben Laden ca Pakistan génn ay vidéo génn néew sànni ko ci géej gi ne rey nañ ko sànni nañ ko ci ndox mi nangam loolu lépp yàlla xam moom it noonu la yëf yi demee foofa ca Iraq ci tënk. kasaalika ci Iraq googu ci Palestine moom it nga xam ne moom mooy ñi gën a tooñ gu yàgg goo xam ne ni ma ko waxee woon yahud yii nii ci 5 minutes rek yahud yii nii nga xam ne tey ñoo ñëw tey ci Palestine coloniser fa ay dëkk yu bari yahud yi dañoo am seen taarix dafa rafetut seen taarix bu ñaaw lañu am ci diine taarix bu salte lañu am bokk na ca mooy ñoom bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madinatu Munawwara dafa def ak ñoom yonent bi ñett moo ko yitteeloon bi ñëwee Madinatu Munawwara bu njëkk bi mooy tabax jàkk bu ñaareel bi mooy al muaxaat baynal muhajirin wal ansaar mooy mbokkale gan ñi nga xam ne ñoo jógee Màkka fekk ci seen mbokki jullit yi nii ci Madinatu Munawwara bu ñetteel bi mooy ñi mu fekk Madinatu Munawwara ñuy ay yahud mu defanteeg ñoom ay pacte ay signanteeg ñoom ay loi yoo xam ne da koy signanteeg ñoom loolu mooy ñett yi nga xam ne mooy gën a fës yi mu defanteeg waa Madinatu Munawwara yàlla xamal ko ne ko nag yaa ngi signanteeg ñoo xam ne nii duñ ay gor ay workat lañ nekkuñu nit ñoo xam ne ni nit ñu baax lañ te dinaa ci ñëw ci ay alxuraan yi nga xam ne suñu borom wax na ko ci ñoom ci kanam tuuti léegi ci loolu la yonent bi signanteeg ñoom ba ñetti famille yi nga xam ne ñoo gën a fës ci Madinatu Munawwara ci yahudi muy Banu Qaynuqa Banu Gharisa Banu Nadir muy ñett yi fa gën a fës yàlla def kenn ku ci nekk yonent bi am lu mu signanteeg ñoom na ko yàlla waxee woon ne ko kullama haahadu ahdan nabasahu fariqun minhum saa yu ñu signanteeg ñoom yow ci yow rek ci dara rek dana am ñoo xam ne ni ci ñoom danañ ñëw
dindi signature boobu. ñu ngi lay wan lu ne ak dëkkandoo, waaye ñooy ñi la gën a bañ. la tajidanna asadan naas adawatan lillasina amanu al yahud wallasina ashraku. na nga xam ne ñi la gën a ëmbalu mbañeel ak noono mooy ñi nga xam ne ñooy doon ay yahud wallasina ashraku. waaw daan ne ko loolu suñ borom teel na ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi it xamoon na ko. ñoom famille ba njëkk a génne mooy Banu Qaynuqa. xam naa damay bañ temps bi jël lu yàgg ci xew-xew boobu, waaye lañ defoon ba yonent bi génne leen, génne Banu Xarisa, génne Banu Nadir, ñoom ñu mujj nekk Xaybar ak Madinatu Munawwara matul 20 kilomètres fa lañ mujj dëkk. ba ni xasatu Xaybar amee ci atum 7 ci gàddaay gi ba mu nekk réseau boo xam ne moom it bu yàgg la tamit. yahudi yi moom toujours seen guerre ak ñoom day yàgg, lu yàgg rek lañ ragal, ndax dañ doon xeex di nëbbutuwaat di tëjuwaat. saa yu ñu xeexee ba timis jot ñu ne kàpp seen i buntu tëjuwaat ba ci juróom-ñaareelu fan nag wane baatin daa jot nag yonent bi daal di ne gadan la utiyanna raayata li rajulin yuhibbu llah wa rasuluhu wa yuhibbuhu llah wa rasuluhu. suba dinaa jox drapeau bi jëmm joo xam ne yàllaa ko yonenteem dañ koo bëgg, moom it daa bëgg yàllaa ko yonenteem. acca dem leen ñëpp dem tëdd, kenn ku ne jàpp nga ne suba yow lay jox drapeau bi. tey ji bu ñëwoon suba danañ jox ab cadeau ki fi gën a bëgg Sëñ Tuubaa, ku dem seen kër kay da ngay jàpp ne yow lañ koy jox. sëñ Bas mii bu demee day jàpp ne moom suba yëf yi moom la, sëñ keneen yi noonu, sëñ Mouhamed noonu, sëñ Abdou Aziz noonu, ku dem da ngay jàpp ne yow la. bi ñu xëyee suba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale ñëpp, kenn ku ne di xiin xiin jàpp ne yow lay waxal. mu ne ayna Ali. yahudi ñoom naka jekk mosu ñoo bëgg Ali ak sët Sidna Ali. foofa la noonoo ko tàmbalee ca xam ngeen ne Iran sëtu Sidna Ali lañ. Ayatollah Khamenei mi sëtu Sidna Ali direct la. ñoom kiñ gën a bañ ci kañ su kaw suuf mooy alul bayt rasul. ba noonu lañ demee ba wahabiye yi ñoom it dugg ci lool. te bu temps bi guddoon tuuti danañ ñëw ñoom it seen mawqif bu ñaaw ci xew-xew yi am. ci loolu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe Sidna Ali drapeau bi. Ali yu wane fa karaama gu rëy mooy ndam lu rëy am ci loxoom. ray fa jëmm jooj ñuy wax marxab nga xam ne woon dañ ne woon rajulun bi alfi rajul, jëmm la joo xam ne nii junni nit lay xeexal. histoire bu gudd la boo xam ne ci la Ali amee ndam. ñu génne leen Xaybar ba yonent bi daa waxoon sax ne biir sibhu jasiratul arabiya yéen jullit yi yéene ko moom, bu fi benn diine installé wu waat. yonent bi lii la fi bàyyi woon mooy biir sibhu jasiratul arabiya bu fi nasaraan installé wu, moom liggéey na ko ba génne leen ñoom ñëpp. du mën a waa Xaybar gañe nasaraan yi ca Mu'ta ak Hunayni, gañe leen ca Tabuk, nga xam ne mission bi moom biir sibhu jasiratul arabiya furs muy majuusi yu ne xeex na ba jële fi mushrikuune yi ak adyaanu samaaw yooyu yëpp ba mu des diine lislaam. lii la fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam def. sahabatu rasul yi kenn ku ci nekk sa kemtu lay kattan def nga ko. kon loolu mooy taarixu yahud bi ñu génnee nag ñëwaat nañ biir Israël. loolu it taarix bu gudd la. bi ñëwee Israël ñoom it ci xeex yu yàgg yooyu nee naa toujours xew-xew yu mujj yi laay wax foofa it mbooloo ma nga xam ne mbooloo mu set la mu sell yéene ma fa sosu nit yàlla bu mag sos ko muy Cheikh Ahmed Yaasin radiyallahu taala anhu moom it di ab shahid di handicap sos harakatul muqawama al islamiyya Hamas moo ko sos Cheikh Ahmed Yaasin ci atum 1987 moom it nii ñu rey Ayatollah Khamenei lañ ko reyee yahudi ñi lañ ko reyee julli ci fajar di ñibbi këram ñu tiim ko bombardé ko mu faatu. yahudi yàgg na nit ñi ñoom ñoo rey yonent yi ñoo rey ñu bare ci yonent yi ak waa kër yonent yi. moo tax ku jàng seen taarix luñ def ci lu ñaaw du la yéem da nga naan laaxar wa rek. Hamas moomu dirigé ay xeex yu bari 2008 2009 def na xeex ak Israël 2012 xeex boo xam ne mat na juróom-ñetti fan 2012 2019 xeex naa ak moom lu mat 51 jours ba ci muwaajaha bi nga xam ne def nañ ko tudde woon ko sayful Quds moom it 11 jours la durée yaakaar naa muallim dana ci xam lu bari ba ci xeex bu mujj bi nga xam ne 7 octobre 2023 durée ñaari at muy 2025 daaw ci heure bii ci koor gii ci heure bii Israël mi ngi bombardé Gaza daaw ci heure bii ñoom dañoo gëm ne liñ dafa am lu nëbbu ci biir
liñ naan Israël al Kubra. loolu ab projet la boo xam ne nii juif yi moom lañu yore Israël Kubra war ci ànd ak lobby américain yi nag loolu mooy installé wu biir sarxul awsat ku leen déggal ne ci jàmm ku leen déggalul génn bàyyi leen laa mel la yonent bi doon misaal rek ci Masih Dajjal lu mel noonu moo am ci loolu amaan nay guerre yu bari ci yeneen jamaat yoo xam ne xam naa duma ci guddal boo demee ca Yaman am na xawsi yu ni jamaatu ansaarullah Abdul Malikul Xawsi jiite ko boo demee ca Lubnaan jamaatu Hisbullah Asan Nasrullah mii ñu rey bu yàggut moom it nekkoon fa yépp di ay jamaat yoo xam ne dañoo wër Israël nekk foofu di jihaad ci loolu ci la Israël fexe ba nga xam ne installé wu na ci njàpp na lu ko Amérique guerre yooyu yii mu séq kook Hamas yii mu séq kook Hezbollah naka noonu yu jiitu yooyu yu yàgg ya réew yooyu yëpp def naa ak ñoom ay guerre muy Suuriya muy Iraq muy yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba ci yu mujj yi nga xam ne moom it mi ngi am ci digganteem ak Iran li tax mooy Iran am réew la moo xam ne réew mu yàgg la ci taarix léeg-léeg nga dégg ñu naan Iran al majus xanaa moom daa xamul lan mooy majus mooy humul la si ne ya'buduna naar mooy ñiy jaamu sawara amatul ci réew ma ba réew ma daj mennum réew la moo xam ne ni 100% musulman la jumhuriya islamiya Iran muy état islamique boo xam ne ni dañuy appliquer l'islam 100% rey yu bari yi ñuy wax yépp maanaam yi ñuy wax naan dafa am ci Iran ay attey l'islam la yoo xam ne l'islam dana ne boo defee lii rey mooy sab atte ñoom ci loolu ba tey dañ koy sukkandiku Iran googu am ay jàppale yoo xam ne dañ koy jàppale néegu doole yooyu nga xam ne seen mbokki jullit lañ donte sax bokkuñu mazhab ndax ñi muy jàppale ñépp ñi ci ëpp ay sunni lañ bokk na ci mooy Hamas lépp lu mu am ci doole saa yu sant buy sant bu guerre jeexee ki muy jiital ci santam mooy Ayatollah Khamenei Iran Ansarullah googu nekk ca Yemen moom it Hamas Iran moo koy jàppale Hezbollah noonu kon noonu la amee ay alliés moom it donte sax taxul ñu demee am doole noonu suñ borom def ko nag mu nekk ci mintaxa boo xam ne li ko wër lépp ay noonam lañ kenn bëgg ko ci ay yéefar sax moo leen gënal Iran comme gën a taqaloon muy Ordon nga xam ne moom la gën a jege ci réew yu arab yi Saoudia topp ca Bahreïn Qatar Koweït mën naa wax sax al xalijul arabi pays yi nekk foofu yépp amu ci kenn ku ko bëgg mu nekk réew moo xam ne dagg nañ alaaka diplomatie am xam naa mbirum Khomeini du ma ci ñëw damay ñëw ci Ayatollah Khamenei ndax lu yàgg la te dama ne yu mujj yi rek ci laay concentré wu ndax temps bu gàtt bi ñu dagg ko lu baree bari dagg boo xam ne alaaka diplomatie am embargo ko lu mat 40 ans yoo xam ne ñëpp dañ koo dagg ay alaaqaat mahduda la am ak adduna bi ay relation yu limité yoo xam ne fii la tàmbalee fii la yem aj sax bu ñu ko bëggee ci conditions yu métti la ñuy ajee dugg Makkatal Mukarrama wala Arabie Saoudite ci conditions yu métti dañ leen di contrôle bu métti ci conditions yu métti lañu kii alaaqa iqtisadiya demewul noonu ñu concentré wu nag ñoom seenum réew doon population bu bari boo xam ne jege nañ 93 millions concentré wu seen bopp di jàng ci luxa farisiya mooy seen làkk ingénieurs yi génn ñu biir réew ma médecins yi génn ñu biir réew ma mboolem lu ñu am ci ay xubara ak i boroomi xam-xam ci réew ma lañ jànge ci seen làkk lañ jànge fa lañ ko xamee lañ liggéey lépp ci réew ma lañ ko liggéey ñu nekk ay nit yoo xam ne dëgg la bokkuñu ak ñun mazhab comme ni ko Cheikhul Azhar waxee comme ni ko docteur Ahmad Raysouni mi nga xam ne moo jiiti woon ittihaadu borom xam-xam yi ci àddina bi yépp nee na dëgg la dañoo wuteeg ñoom ci mazhab waaye wutewuñu ñoom ci diine ba tey Iran julli tisbaar 4 rakka la takkusaan 4 rakka la timis 3 rakka la kaaba ga la ñuy jublu dañuy joxe asaka ci weeru koor wi nga xam ne dañ leen buñ gisee buñ gisee wori ba tey ci loolu lañ nekk lan mooy wute gi wute gi
lu yàggal loo xam ne nii ay ixtilaaf la yoo xam ne nii ci wàllu mazhab bu dee wàllu chia mas naa ci def waxtaan boo xam ne yónnee woon naa ko muallim mii yoo xam ne dañ koy ci seen dustuur bi seen sart yi nga xam ne moo ëmb sart réew ma bind lañ te ne may ñu benn chia boo xam ne nii da ngaa dal ci kaw saxaaba ku ko def danañ teg ci sa kaw ay daan loolu ayat lay xam ni moo ko defoon. kon Iran nekk mintaqa boobu noonu nekk foofu ca sarxul awsat moom it gën faa am doole am fulla lool ci boppam gëm culture am bokk na ci gëm culture am mooy dañoo gëm sax ba seen saqaaf ab iranien bu karawaat doo ko gis ci àdduna am na ñuy solo ñoom ni ñu amee suñuy gëm-gëm ñun boo dee xool am na Quran sax yaakaar naa am na seen président bi fi ñëwoon bi ñu ko nettalee Touba ak la ci aju wax na ne ñun ak Touba dañoo nuróo lu bari mooy ci gëm fiir ci seen saqaaf ak ñàkk complexe gi nekk ci ñoom loolu yàgg ci ñoom nag ñu nekk ay nit yi diine yoo xam ne ñuy dund diine lañ réew ma boppam neen amu fa waxuma dëkk ba réew ma boppam neen dañ ko fay tere booy wàcc aéroport ba def boppam neen ñu dugal la ci kaso bi même boo nekkutub jullit sax ay baar amu fa ay place yu ñuy foyee amu fa foo gis ndaje am fa fee la góor ña fii la jigéen ña maanaam dund googu nag ñuy dund nag ba noppi nag am gëm-gëm boo xam ne nii nag gone gu ndaw gi tàmbalee nàmp lañ koy sàcc moom te loolu mooy al mawt li Amérique al mawt li Israël loolu moo nekk seen shiar loolu la ñuy wayantoo muy saaga Amérique saaga Israël ba yaakaar naa Trump démb bi mi wax na ci baat boobu sax nga xam ne loolu leen yàgg naqari la Hamas xeexam yu bari yooyu yépp ak yàgg yi mu yàgg yépp mu nekk benn parti bu ndaw boo xam ne du réew mu xeex ak Israël 2 ans ñaari at yoo xam ne téye na seeni nit yoo xam ne nii keroog bi mu ci jotee mooy bañ wootee ne nañ toog waxtaan cal 95% ci lim am ci doole ci Israël ci Iran la bàyyi ko kon Iran ak mbañeel yàlla def mu am ci digganteem ak arab yi ak firange suñ borom it dimbali ko ba nga xam ne réew ma am na comme moo xam ne nii buñ concentré wu seen bopp mën nañoo demal seen bopp lu baree bari fa lay jóge wàllu sijaade yi gën a kawe ci sijaade yi décoration ci wàllu jàkk yi nii ba ci xeer yi ñuy tuddee ay virus ak ay xaqiqaat yu baree bari yooyu ya ca gën a nekk original foofu lay bàyyi ko plus li ñu am ci gaz ak pétrole ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon yooyu ñoom ñu nekk ci seen concentration boobu noonu di liggéeyal seen bopp nag ci liggéey boo xam ne li ñu gëm mooy yàlla moo ne woon nañ waajal noonu ci ay ngànnaay yoo xam ne nii turhibuuna bihi aduwallaahi wa aduwakum loolu mooy ñu waajal seen bopp lépp ci lu jëm ci wàllu guerre internet ba fa nekk sax bokkut ak suñu internet bii ñoom internet bi ñuy jëfandikoo bokkut ak suñu internet bi bari waa na lu ñuy jëfandikoo ci internet yoo xam ne amu fa ndax yahudi yi ñoo ko moom gis ngeen bi guerre bi tàmbalee rek dañoo couper lépp lu jëm ci wàllu jokkoowukaay ñu ne léegi nañuy jokkoo ci yeneen yi nga xam ne seen alliés yi nga xam ne du ñuy jullit moo xam ne Russie ñoo ko moom wala chinois yi ñuy jëfandikoo yooyu lañ gën a wóolu ci yeneen yi nga xam ne juif yi ñoo ko moom mooy ay TikTok Facebook ak yeneen yi nga xam ne Israël mi ngi koy contrôler am na publication yoo xam ne da nga koy publier léegi ñu dagg ñu dindi ko loolu ñii yëngu ci wàllu xibaar xam nañ ci dara wala ñu tëj sa compte bi far benn yoon léegi nag ñoom it ñuy bàyyi yooyu yëpp di jëfandikoo am nañ ay alliés yoo xam ne benn bi Chine la benn bi Russie ñuy jëfandikoo yooyu nga xam ne ñoom it ñu am ak ñoom ay alaqaat yoo xam ne am na lu ñuy jariñ ci Iran am na lu muy jariñ ci ñoom ñu yor programme boo xam ne seen lépp dañ koo programmé bokk na ci lañ programme mooy lu jëm ci wàllu seenum réew kiñ ne mooy ayatullahi bi al mursidul aala bi mooy kilifa diine gi nga xam ne mooy kilifa way politique yi bu ñu wutee ci moom la ñuy ñëw mu àtti leen ca lu mu wax kenn du ca teg baat ci réew ma yépp dañ koy nangul loolu ca xumay ni la woon ba nit ñëwee ci ayatullahi xaami ni mi mu nekk nit koo xam ne ku riis ay jaar-jaar la amul dara ci taas buñ xamoon dara ci moom danañ ko génne waaye dara lu ñaaw xamaluñ ko lu dul
tuuma yi nga xam ne moom lañ teg ci moom muy dafa bañ Israël, dafa bañ Palestine, dafa bañ Amérique, dafa bañ nangam, dafa bañ nangam te yonent bu ñëwoon it noonu lay demee sallallahu alayhi wa sallam mbañeel googu lay teg. loolu waral ñu di ko woo ci ay waxtaan ci milaf Nawawi boobu mu yor nucléaire bi ak li bëgg a xam contrôler li muy liggéey ci wàllu arme ci wàllu nangam ak nangam mu ne moom bañut waxtaan fu ñu ko woo ci waxtaan mu ñëw wuyu si waxtaan. def nañ ko ay yoon ba ci juin bii nga xam ne ci lañ jotoon a jàppante juin bii ñu génn nga xam ne ci lañ jotoon a laalante boobu saf boobu noonu keroog bi muy wuy ji ba ñëwee suba la war a dem saltanatu Amman pour war a def ndaje ma ci lañ tàmbalee di ko bombardé bi lii amee nag moom it ci la jël ay matukaayam yàgg naa defari bomb yàgg naa waajal boppam ba ci nitu yàlla gii nii ñoom biñ demee ba nga xam ne xam nañ ne ñi ngi koy tëkk ci ay tëkk yoo xam ne yii direct la yii indirect la ci lañ ko waxal ne ko dañoo bëgg nga ñëw ci malaaji yi nga xam ne dañ ko defar ci suuf muy ay dëkkuwaay yoo xam ne ci suufa suuf la nekk taxtal ard la nga xam ne maanaam sori na lool ci suuf waaye lu mu tont rus naa di dugg ci malaaji yooyu 93 millions yi ne ci kaw suuf ñu leen rey man may mucc fuñ ko reyee ndax dañ koo rey ci kaw lalam déedéet ndax dañ koo rey ca marché ba déedéet fuñ ko reyee ci biroom lañ ko reyee ci biir biroom mu toog ak ay généraux di waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci nu ñuy défendre seen bopp nu ñuy doxale seen réew ci lañ leen faati lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon képp kuñ faat ci nga doon défendre sa alal wala sa diine wala sa der na nga xam ne shahid nga kon yii am na ci bi loolu amee moom it yàgg naa wax ak ay dëkkandoom ne leen kat yéen a ngi bàyyi seen jaww ñuy jaar seen jaww di dal sama kaw di bàyyi ko ci baas yi nekk seeni réew di dal sama kaw loolu nag su ngeen ci waxut su may fayu ci yéen ñii lay jëkki ci baas yi nekk foofu biñ bombardé ba faat Ayatollah Khamenei yàlla dolli ko yërmande moom it ci la daal di def la mu war a def sànni benn Riyad sànni benn Bahreïn nga xam ne radar bi gën a mag bu américain yi ñu amoon ci sarqul awsat nga xam ne lépp luy naaw ba ci picc sax buñ toogee Washington mën nañoo wax picc mënu mel radar boobu Bahreïn la nekkoon Iran dóor ba def ko dóom Koweït seen base bu mag ba fa la nekk ñu def ko dóom Dubaï gi nga xam ne seen royee ci hôtel yi gën a neex gën a bakkane fa lañ tëddoon di régler ak di contrôler xeex bi hôtel Bulma mu sànni fa moom it ab missile ba tey sànniwut ci marché yi de sànniwut ci jàkk yi xoolal xeex bu civilisé bi muy xeex ba tey sànniwut ci seen missile yi demut ci fi ñuy dajee wala ci nitu diine wala ci nangam toujours ay ahdaaf lay visé fa lay dal def ko ordon gi nga xam ne moom la sosol moom it ba nga xam ne bi ma compté réew yi nga xam ne sànni na ko fa ci réew yu arab yi man na juróom-ñaar ba mu noppee nag jéggi leen dem ca Tel Aviv ga nga xam ne nee nañ mooy réew mi ëpp sécurité ci àddina bi pétard sax du fa tàkk ndax sécurité bu mat bu fa nekk seenu guddi day mel ne bëccëg réew moomu mu di fa wàcc di fa taw ay missile nga xam ne benn une heure de temps sànni na fa 200 missiles ca bis bu njëkk ba ca nee na yooyu yu màggat yi la yim dencoon yu bees yi tey ci guddi gi la koy tàmbalee léemu yàlla na barkeel loolu lépp am foofu ca dégg nga Haïfa ba ci Quds ba ci tey jii nii bureau Netanyahu bureau le visé sànni fa missile ba tey tontoogu ñoom ca biir Iran lay toog def li muy def loolu ci àdduna moom jàppoon nañu kenn amul fit woowu amul benn président bu am fitu téye sa téléphone sax wax ci làkk bu ñu xam saaga Netanyahu wala nga saaga Amérique ndax ni leen ñëpp ragale yoxuma saaga waaye duma démb wala tey leenañ waa xalij ba dajaloo nañ ñoom réew yooyu noonu dajaloo nañ ba naqarlu yooyu Obama Trump léegi nii ci jàkk ji laa gis jàkkaarloo bu mu doon def nee na gisante naag réew yu arab yi ñoom sax nee nañ dañoo bëggoon a fayul seen bopp nee naa leen garawul bàyyi leen ma seere xeex bi boole ci nag ak communication boo xam ne ni ñu ëpp ci àddina bi 90% xibaar yi ñuy jot baaxut ci guerre bi
xibaar bi dëggantaan bi jotuñu ko. lu tax occidentaux yi complot la bu ñu ko def dañ ko complot ci wàllu média complot ko ci wàllu économie complot ko ci wàllu lépp ba nga xam ne sax ñoom buñ bombardé Iran sax nga gis vidéo bu baax gis asaar yi ñu bombardé doo ko gis ay photo ay vidéo yi téléphone ngay gis yoo xam ne du baax sax ñoom buñ faatee ci ñoom kenn balaa met 24 heures danañ taxaw am saraaxat taxaw ne faat nañ diw ak diw ak diw nangam ak nangam ba tey yaakaar naa léegi bi may dugg ci jàkka ji 500 nangam personnes yoo xam ne faat nañ ci ñi ci ëpp di ay abriya ay xale ba tey Israël joxaguñ ñu dara Amérique noonu ñoom seen taqdiraat yi ñu def sax nee nañ camp militaire yi ñu bombardé yu réew yu arab yi la fa dee ëpp na jege na junniy soldats yi américain iranien yi loolu la ñu wax ñoom nee nañ ñoom li ñu déclaré nañ set fa faatu nee nañ juróom-ñaar su ma juumut loolu la ñu wax matut 10 li ñu déclaré waaw 4 wala matut 7 sax kon 4 waaw iranien yi nee nañ démb ci guddi 500 nangam yónnee naa la ko ci nee na ñoom it ñu am seeni axbaar yoo xam ne xaj na amul doole noonu waaye ku fay tibbee da nga jël lu wér bokk na ci mooy al alam bi nga xam ne mooy télé bu mag bi nekk noonu la tudd bi nekk Iran nga xam ne arab lay wax bi ci des mooy almanar bi nga xam ne Hezbollah moo ko moom ak mayadin ak télé chinois yi ak russiens yi waaye adduna bi yëpp surtout nag télé français yi nga xam ne ñun suñu réew mi dafa complexe ba nga xam ne ñoom xibaar yi ñu jot yëpp yu wolof yi ca ñoom ca foofu la ñuy jël kon lii mooy li ci am lu tax nag ñu bàyyi ba weeru koor waa mel ne fukki minute ci des te pareeguma sax ñëwaguma ci tomb bu mujj bi ba ci lu tax ñu tànn weeru koor gi nag bombardé loolu it am na lu sew lu ci am lu ci jullit yi xamut xam ngeen lañ ciy jublu mooy gis nga yahudi lépp luñ def ñoom maanaam nit yi mystique lañ mystique noir nag laa wax njabar bu bon lañ yore ay gisaanekat lañ yore yahudi ñooy diine ji gën a bon ci wàllu mystique seen lépp foofu la tegu ñoom dañuy wax bay wax fii ak 2050 ak 2000 nangam seen gisaanekat yi ak seen njabarkat yi dañ leen di tegal ñu tànn weeru koor li ñu ci jublu mooy li ñu jublu ci weeru koor gi mooy buñ dalee ci kawam ci weeru koor bu riposté ci réew yu arab yi jullit yi niñ nekk di woor ak di yittewoo Makka ak Medina di dem ay umra ak nangam bu Iran riposté jullit yi mere ko ne Iran moo bon Arabie saoudite la dóor ay bomb nangam Iran moo bon Koweït gis nga démb dañoo déclaré ne naafila du am ci réew ma ko defee ñu ne Iran moo bon Koweït ba mu sosoo ba léegi amul benn guddi goo xam ne naafila wuñ ca tey naafila ñu ci jàkka yi loolu lañ ci jublu mooy jaxase koog mbokki jullitam samedi bii jàll maa ngi doon def benn waxtaan boo xam ne ay ujaaj yi waroon dem Makka lañ fii ci Ndakaaru fi ma toog di waxtaan ki jiite sharika bi lañ ko wax ne ko dafa mel ne ujaaj yi duñ mën a dem tey ak suba ndax dafa mel ne Dubaï lañ war a jaar ci aéroport Dubaï dañ ko tëj nga xam ne yow automatiquement ba waroon a umra ji looy wax Iran moo bon xañ na ma sama umra gi politique bii moo tax ñu jël ko ci weeru koor gi lii jullit dañ ko war a xam lii la mooy dañ ko bëgg a jaxaseeg jullit yi xañ na réussir nañ ci ndax ko fayoon sa xaalis war a umra ji ne damaa war a dem umra ji ñu ne la mënoo dem ñu ne lu xew ñu ne Iran dafa bombardé aéroport Abu Dhabi wala Dubaï automatiquement boo amutum xel looy def mooy foofu ngay doxee bañ réew Iran ba faw yii dañ ko war a xam kon dafa amaat lu ne ci biir politique bi mooy ñoom nizam affaire Nawawi milaf Nawawi bi yitteelu leen nizam bu Iran bi moom lañ bëgg a daaneel mu jóge fi ñoom liñ déclaré woon mooy biñ njëkk échec ndax guerre dañ ne kenn du ko xayma ci ñaata nit nga rey mu ne man rey naa 500 personnes yow ñaata nit nga rey mu ne man rey naa 7 personnes ñu ne kon kee moo gagné déedéet guerre duñ ko xaymaa ci noonu de guerre niñ koy xaymaa ci bi tahqiqil ahdaf ndax sa objectif yi nga waxoon ne moo tax ngay guerre tahqiq nga ko wala déet ñoom luñ déclaré woon mooy Ayatollah Khamenei bu faatoo jàpp nañ ne Iran ñëpp danañ génn manifester réew ma jeex nangam guerre bi jeex mu jeex benn yoon loolu la ñu waxoon bi ñu reyee Ayatollah Khamenei millions yi nit du Iran rek de fu Chia nekk ci àddina bi tey manifestation bi amoon Yaman nee nañ 1 million personnes ñoo génnoon
Iran dañoo autorisé wul ngir réew ma situation bi ni mu demee moo tax yenn dëkk yi rek lañ bàyyi ñu def manifestation luñ doon def di wane seen cofeel am na vidéo yi ñu monté nag yoo xam ne dañuy wane ne ay nit yoo xam ne dañoo bëgg ci faatu Ayatollah Khamenei du dëgg. bi ci desaan mooy mawaqif yi ci am jullit yi wax dëgg yàlla seen taxawaay borom minbar yi di wax muy suñ mbokk wahabiya yi lu xew ci àddina bi ñu génne ci fatwa bu màggal xewee ñu génne wax luñ def ñu génn wax defi vidéo lu ne ñu wax ba tey déggoo kenn ko wax ci guerre bi kenn du ci wax lu tax mooy réew yi nga xam ne ñooy seeni kilifa ci wàllu politique am nañ position boo xam ne nii arrangé wu leen moo tax nanguñoo wax lu mën di xew mooy même Iran bu tooñoon sax dañoo war a taxaw ci ginnaawam réew yi nga xam ne duñ réewu julli sax taxaw nañ wax ne wax dëgg yàlla boo woon Trump nii mu toog bu mu toog fii sax fii guy min dafa sell mu dem ci àll ba dégg nga Trump bu toogoon Netanyahu toog nga ne leen waa yéen lu ngeen ci teg Iran luñ la mën a wax luñ mën a lu logique duñ la ko mën a wax mënuñu wax dara lu ñor dara lu ñor duñ ko mën a wax tooñ gi moom foo takk tooñeel gi réel gi dafa ëpp wax tooñeel gu toll nii am réew yi nga xam ne sax ay yéefar lañ ay xiram la ñuy jaam lu mel ne Siin nga xam ne ay ahraar lañ ay nit lañ ñu moom seen bopp dégg nga ba ci Espagne gii nii ak Russia ñoom ñépp ñu taxaw ne wax dëgg yàlla tooñeel gi ëpp na naari kenn nangu tax loolu xam nga déclaration yi génn léegi ñoo ngi ñaawlu Iran dóor gi mu dóor ci suufu jàmbur yi léegi loolu ngay gis ñuy wax ñépp loolu la ñuy wax koo wax ñanaan ñaari yéefar yu xeex Iran du ñuy yéefar wax naa léegi ne dañoo seere ne amul benn buur bu dul yàlla seere ne yonent yàlla Muhammad yàllaa ko yónni gëm yonent yépp nag wax naa léegi ne arkaanul islam arkaanul iman bi yépp dañ koy appliquer am nañ ay wuute yu ñu wuute kon ñoom suñuy ixtilaaf ak ñoom ixtilaaful madahib la waaye du ixtilaafu diin kon ñoom ñëpp waroon a am ay position yoo xam ne dañ ko war a taxaw mu leer naññ comme ni ko Cheikhul Azhar defee ñu bare ci borom xam-xam yi Azhar yi taxaw nañ wax nee nañ ñun day du ñuy chian waaye ñi nga taxaw ci wetu Iran ginnaaw loolu doo déggaat kenn wax ñëpp ngi ne nem kon loolu it du taxawaay boo xam ne nii bu jaadu la léegi nag nit yi diine yi lan mooy seen taxawaay lan mooy seen warteef ci lii nii nga xam ne moom lañu wax loolu mooy li nga xamee ne mooy taxawaayu Tuuba te mooy ñaan saa yu ndëggee jafe-jafe boo xam ne am na ci àdduna da nga dégg ki fi nekkal sëriñ bi def ay ñaan wala mu santaane ay ñaan moo xam ñaan ga dañ koy def alanan wala dañ koy def bi zahril ghaib kon loolu mooy li ci njëkk mooy silaahul mu'min jullit bu ne war a toog ne man de lii ëpp ma ci responsabilité bul xeeb sa ñaan gi nga toog ñaan ko bu ko xeeb bu la yàlla wanoon li nga ñaan li mu def doo ko xeeb bu ñaareel mooy atakaafulul maddi ca loolu xañ na ñun àgguñu fa wala suñ doole àggu fa mooy jàppale leen ci wàllu matériel ak ci wàllu alal loolu kon mënuñu ko liñ man mooy ñaanal leen ca loolu mooy xew-xew yi am ci àddina bi yépp ba ñu amee woon ca Palestine nga xam ne am na benn borom xam-xam Cheikh Dëddoo taxawoon na génn benn fatwa ne asaka yi waa ñu ne ci xalij bi seen asaka yi dañ ko war a yóbbu Gaza wax lu mel noonu yaakaar naa koorub daaw dane woon sax sakaatul fitre arab yépp dañ ko war a dajale yóbbu ko Gaza daa waxoon na benn fatwa bu mel noonu loolu mooy taxawaay jullit mooy ku ne ci jafe-jafe ñu jékki-jékki rek génne benn fatwa boo xam ne wala taxawaay boo xam ne maanaam bu feeñ lay doon ñaareel bi mooy yëg ci wàllu shuur wàllu yëg-yëg mooy nga am loo yëg daal métit woo yëg ci liy xew sa mbokki jullit yi loolu taxawaay la boo xam ne nii moo tàmbalee ci yow ba àgg ci rijaalu diin ji ba ci kilifay diine yi ki hadis bi mu ubbee woon waxtaan wi ci yonent bi waxoon ne jullit yi seenu jàppaloo ak seenu bennoo dañoo war a mel ne benn jëmm joo xam ne nii bu dara amee ñépp ko yëgandoo
te loolu gis nañ ci ay sorties yoo xam ne taxul mu am solo ci ay nit yi diine yoo xam ne wax dëgg yàlla def nañ ci ay sorties wax naa léegi ne Azhar am na benn kilifa gu mag gu nekk Azhar Mouhamad Ibrahim al Usmawi di jàngalekat bu mag boo xam ne génn na publiquement génn wane position docteur Ahmed Raysouni léegi wax naa la ko kasaalika mufti saltanata Amman kookoo jël raw gàddu ga moom kooku moom daa joxe fatwa moom carrément génn ne yaakaar naa yónnee naa la ko wane ne ku dib jullit da ngaa war a taxaw ci wetu Iran loolu mooy taxawaayu diine waaye suñu sëriñ Seexul Xadim it taxaw na taxawaay boo xam ne fii ba ilaa yowmal ba yowmal xiyaam lépp luy am ci àdduna rek taxawaayam feeñ na ci man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati fi xayri rabbin yuxsin kooku position bi leer na man amanu wa aslamu wa ahsanu yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla cay rafetal cay pratiquer diine da ngeen xam ne yéenay samay soppe wajal xulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taasudi loolu position la yàlla nga def xol yi ñu bëggante ca duñ xëccoo ca duñ soxorante wala taxaasumi wala tadaaburi wala tabaaxudi wala tanaafuri position la boo xam ne ba ila yawm alqiyamati du dañ hatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin wa axirina bi xubbi kulli muslimi moo xam ab iranien la wala turkien la kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi loolu position la awsi li ummati nabii ahmada musalliyan alayhi fi man xumida loolu position la xeetu yonent bi ñépp yàlla leen dimbal di leen fekk fañ nekk loolu position la nasran azizan yasmalul kibaara maa sigaari rullahum man baara loolu position la ndimbal lu dëgër loo xam ne day matale ba lamboo ñépp ndaw ñi ak mag ñi loolu position la xud lahum nasral aziza ajila wa bashiranhum ajilan wa ajila ndimbal loo xam ne nii lu dëgër lay doon lu gaaw lu ànd ak mbégte damay wax sax ci gàttal xasiid ak wakaana xaqan position la ci tënk rek moo tax sax lu baree bari da ngay gis kilifa yi diine yi di ko faral di saak di ko faral di digle ñu koy ñaanal jullit yi nga xam ne dañoo ne ci ay jafe-jafe loolu position la kon position bi dëgg mooy jullit yi taxaw ca loolu nag ña ca waroon a jiitu ñoo ca dellu ginnaaw ca mooy Saoudia mamlakatul arabiyya Saoudia fan yi yépp ñu ngi def ay ndaje di naqarlu ay missile yoo xam ne nii dalul ci seen kaw dalul ci ñoom waaye ci ay nit yi américain la dal ca bu neexoon Iran mu sànni ko mu dal ci digg Riyad su ko neexoon mu sànni ko ca seen capitale économie Jidda su ko neexoon mu sànni ko ca marché ba gën a mag ca Dubaï luñ ci man waaye yooyu yëpp defu ko toujours day viser fa nga xam ne fa la ay noonam nekk ndax moom jotewut Amérique ndax li ne ci digganteem ak Amérique ay continent la waxuma lay réew ay continent moo dox ci digganteem Amérique fi ne missile mi bàyyi ko wut Amérique de di sànni day ñëw ba jege biir Israël lay dóoree missile am wala mu di ko dóoree Koweït wala mu di ko dóoree Ordon wala mu di ko dóoree ci réew yooyu noonu kon Iran yi lenn rek la man mooy alliés yi américains yi nii moom it mu di fa dóor loolu it ca li ci gën a am solo mooy tur yu barkeel yi nga xam ne moom la ñuy tuddee seen qaida yi mooy seen base militaire yaakaar naa bi gën a mag xaatimul anbiya lañ ko tudde mooy base militaire bi gën a mag nga xam ne mooy dóor yi safi xaatimul anbiya missile bi nga xam ne moom la adduna bi yëpp ragal mi ngi ko tuddee Xaybar waxoon naa léegi diggante Xaybar yahud moom lay bañ a dégg ndax la ko fa yonent bi defoon bu ñuy dégg Xaybar di daw Iran missile bi Xaybar la ko tudde benn bi fat wala fatah si jiil mi ngi bàyyi ko ci min si jiilin nga xam ne turi alquran yooyu noonu kon loolu Trump waxal na boppam léegi ci déclaration bi moo tax jullit yi bu ñu ko doon diglu dañuy gën a bëgg Iran nee na rey naa ko da doon ndogu maanaam dafa toogoon ci ndax bëccëg la war a guddi waaye ndogu la wax muy nete
ayatullahi xaamini. kon buñ xoolee ba xool jullit yi war nañoo xool ci xew-xew yii di am te lii nag ku toog sa ruq ne man de doonuma ci dara da nga dem ba internet gën a yokk. bu fekkee internet nga yoroon toog sa ruq da nga dem ba gasoil gën a yokk, courant mën naa gën a yokk. ndax lii bu continuer une semaine rek laa la wax, une semaine rek li wàññeeku woon ci réew mi yépp mën naa yokkuwaat boo moytuwul. waaw bu yokkoo doo ko yëg, mais milliardaires yee ne ci xalij ba ñoom duñ ko yëg, américains yi duñ ko yëg, ñun réew yi néew doole yii di Afrique ñoo koy yëg. kon taxawaay bi dëgg mooy ñu delluwaat ci alquranul karim, delluwaat ci hadis yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, delluwaat ci njàngaleem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. am na kilifa gu mag goo xam ne nee na ma keroog bi Sëriñ Abdou Khadir yi yéene ci jumaa ji naan nañ ñaanal Xumayni fa la ma fekkoon. am na kilifa goo xam ne wax na ma ko waaw. am na kilifa gu ne ma siyaar ji woon na Tahraan ba dem ba néeg bi Xumayni doon duggee xalwa, waaye nee na ba ma fa duggee li ma yëg maag yàlla rek ko xam. nga xam ne asaar yi dañ ko faa bàyyi, si jaadagam doon toog ak yéreem doon sol ak xeeti asaar yooyu dañ ko bàyyi mu nekk néeg bu baatine boo xam ne boo fa duggee da ngay am loo yëg. am na kilifa fii ci Touba bu ne demoon naa fa si visite, waaye bi ma duggee ci néeg bi rek dama am lu ma yëg te jombut mi may dégg. kon ñii ay nit ñu set lañ ñoo xam ne amul lu ñu du muxaddiraat lii ñuy tuumaal yenn réew yi ay Mexique ak ay Venezuela ak réew yi nga xam dañ leen di tuumaal ay drogue ak ay rayat amul ci Iran. fi ne ba tey coow li waxuñu drogue, waxuñu ay maanaam jàppante, lu dul ay rey ca rey ya fa am yépp boo ci wax bu ñu tegoon dossier bi li ko waral mooy maanaam atte bi rey lañu atte ci moom. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. moo tax waxtaan wi dafa nekk thème boo xam ne bu ubbeeku la lool, ndax man bi ma koy wàcc sax booba damaa bëggoon a gën a concentré wu ci Palestine ak Hamas, far bi xew-xew bi amee laa bàyyi loolu dugal ci bu Iran bi, mooy xew-xewu Iran bi. kon jullit yi di ko yittewoo di xool axbaar yi fu mu toll, loolu ak yittewoo la. di métit lu ci xol ak yittewoo la. tëju sa ruq dem ci barab bu sell nga jàng fa xasiida wa kaana xan ñaanal leen ak yittewoo la, taxawaay la. jàng alquran ak yittewoo la. ñaanal noon yee yàlla gën leen a dolli ay jafe-jafe ba liñ bëgg ci jullit du am ak yittewoo la. ndax lii kat bu sottee du baax, ndax bokk na ci objectif yi mooy dañuy dugal ay baar léegi mu am Iran. nit ña léegi dañuy am liberté, lu waay neex sol. léegi mu nekk jumhuriya boo xam ne nii république bi lay doon république démocrate lay nekk Iran. léegi du nekk baatu jumhuriya islamiya dañ ko fay jële. loolu kay caaxaankat bu ne ca dëkk ba da nga koy bëgg. boo sañoon ab caaxaankat ak def ko te lu bon day daal di wax ne ayatullahi xaamini man bu ni mu faatoo kontaan naa ci. caaxaankat yi loolu la ñuy wax, waaye koo xam ne nii diine nga gëm ak lu baax nga gëm ak valeur ay jikko yu rafet nga gëm doo mën a ànd ci loolu. te mboolem luñ fiy tere kat mi ngi ci yeneen réew yi. bu dee rey Arabie saoudite ko fi ëpp, lañ fa tëj ci borom yi xam-xam kenn xamu nu mu toll. bu dee ñàkk démocratie rek ñàkk démocrate ci nizaam bi ni muy doxe, nizaamu saudi ni muy doxe, élection dafa am sa am lu dul ay élection yi maire ak député amu fa. Maroc gi élection dafay am lu dul ay élection député moo fay am. bi àddina bi yépp yëngoo moom yënguwut ba tey ñu ngi yore seen mamlaka royaume moo fay dox. kon réew jullit yépp yéene nañ leen jàmm di fa am, ndax loolu lañ bëgg it loolu la ñuy ñaan yàlla ñépp am jàmm. ñu yore royaume ak ba ca Saoudia ga nga xam ne fa la Makka ak Medina nekk yépp lañ bëgg jàmm am fa. kuy jàng xasiida yi sëñ bi da nga gis muy ñaanal Madinatu Munawwara ni ñaanal Makka jàmm di fa am. noonu mu taxee woon ne nuhibbuhu salla alayhi laahu xubban bihi nuhibbu man waalaa la sëriñ bi waxoon. lu taq ci moom rek bëgg naa ko. nee na léegi jéggi naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye lu laal yonent bi bëgg naa ko. xubban bihi nuhibbu man waalaa. ci loolu la ab taalibe wala kuy safoo sëriñ bi ci loolu ngay dox.
waaye lii ñu teg ñii ak complot gii nii kuy nit koo xam ne am nga liberté sa bopp di gor da nga xam ne lii lu ñaaw la loo xam ne wax dëgg yàlla xel mu sell nangu ko teyit bokkul ci jikko ju rafet. kon daal li ñuy def mooy ñaan yàlla ci barkeb Cheikh Mouhamadul Amin ci barkeb Cheikh Sidil Muxtaar ci barkeb njabootu Cheikh Mouhamadul Amin gi suñ borom gën a dimbali réewi jullit yi bu baax a baax a baax a baax gën a dimbali suñ mbokki jullit yi nga xam ne dañoo ne ci ay jafe-jafe muy Iran dëgg la mën na boppam de waaye na ko yàlla gën a mën a lat mu gën a am kattan ba noonu liñ bëgg ci moom duñ ko am ci moom te jàmm dellusi ci àddina bi yépp nag rawatina ci sarqul awsat gii bu amee jàmm ñëpp am jàmm bu amul jàmm fenn du am jàmm yàlla gën a dajalewaat jullit yi ñu àndaat nekkaat benn jàmm di am ci àddina bi yépp maa ngi jégalu bu baax a baax a baax bëggoon na maa gën a yaatal fu ci nekk rek damay cof ngir bëgg faa laal ndax waxtu xaw a tënk yi sëñ Bachir maa ngi gën a jégaluwaat baax a baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.